dama yaakaar ne daa am rab wa ko dugg aw rab ndax manuma comprendre yow nga nekk plateau jàkkaarloo fu malaat ne mbir mii di dossier Ousmane Sonko Adji Sarr toll na faa xamante ne war nañoo mën a def médiation yow nga ne lii médiation amu si wàll parce que viol la te viol crime la te yow yaa toogoon fii si télé bi TFM nga ne mbir mi wóoruma ndax viol am na moo tax fokk ñu dem procès pour mu leer si même plateau bi nga ñëwaat ne lii viol la te viol crime la Maître El Hadji Diouf yow lan moo la dal yow baa waxee lii suba nga mel ni masulaa la wax loolu mag ba amee lañ ko war a ruse moo kaa liggéey ñun lébu yi ñoo la wax loolu mag ba amee lañ ko war a ruse moo kaa liggéey waaye yow dafa nekk mag maa xamante ne ndaw yi sax respecté wu ñu la parce que yow liggéeyu laa la respecté chaque jour ñu ngi laa yooyu l'avocat di jàbbal te doo am ndam ci dara nag doo am ndam ci ban procès bu mag mosulaa la plaider gagné rusol sa njaboot ni ma la koy waxee woon ci vidéo ba mujj bi moom si vidéo yi benn ci samay vidéo yi rusol sa njaboot rusol say jabar waaye nag yàlla moo la nattu li la desee sa giir ak dund ndax sa xol dala tàng ba karoon nga la dee mais ragal na ma yow bés baal dee crise cardiaque moo laa rey Maître El Hadji Diouf yow ragal na ma man Mbaye Mandaw ragal na ma bés baal dee crise cardiaque moo laa rey soxor baaxul